اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور يطلب العلم ببذل حتى ضمته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين. mbokk yi ñuy topp ci seen programme bi di yeete ñu ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu sant yàlla subhaanahu wa taala ci dellusiwaat gi ñu dellusiwaat ak yéen ci talaata ji di ànd ak yéen ci seen jataay bi ñu jagleel lu aju ci ñaan ak ay muslaay yoo xamee ne jullit bi daf koy soxla ci ak dundam. tey ñu dugg ci ñaan yi nga xamee ne nit ki da koy yittewoo suy waaja nelaw, su demee ba nga xamee ne tëdd jot na ba muy nelaw, ñaan yi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngale na nañ koy wax suñuy nelaw ngir di ko muslaayoo, di ko aaroo, di ko jaamu borom bi subhaanahu wa taala. bala ñoo dugg ci biir ñaan yi mbokk jullit yi dañuy junj leen ci ay teggiin yoo xamee ne lislaam daf koo jàngale nit ki war a sàmmonte ak moom buy waaja nelaw. muy ay teggin yoo xamee ne yu mat a bàyyi xel la, yu mat a fonk la, yoo xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam soññee na ci ay xadiis yu bëree bëri. bokk jullit yi teggin yooyu yee ci jiitu mooy nit ki balaa nelaw bu fekkente ne lampam day tàkk, moo xam lampe courant la wala lampe pétrole la wala sondeel la wala lu mën di doon, na ko fay balaa tëdd. loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ko te itam soññee na ci bu baax a baax. kon na nit ki fay ab lampam balaa tëdd. ñaareel ba na tëj ab buntam balaa tëdd. kon loolu njàngalem yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. niki noonu bu fekkente ne ndab yi nga xamee ne daf koy jëfandikoo ci lekk wala naan ubbeeku na fexe ba tëj ko, moo xam da koy tëj ak kibéer wala da koy dëpp wala mu jël dara teg ca kaw ba nga xamee ne nekk na lu ubbe. kon loolu ci teggin yi nga xamee ne lislaam jàngale na ko ci balaa nit kee tëdd ci la bokk. beneen teggin ba nga xamee ne ci teggin yi la bokk te muy bu am solo mooy mu fexe balaa tëdd mu jàpp comme ni nga xamee ne kuy julli noonu lay njàppum kuy waajal julli. loola ci njàngale bi yonent bi la bokk sallallahu alayhi wa sallam. te itam loolu dana tax seytaane bi nga xamee ne bu nit ki dee nelaw dana ñëw di ko jéem a jax-jaxal ci xolam, di ko jéem a tiital ci guddi yi. loola yàlla subhaanahu wa taala mën na ko caa musal ci njàpp loolu nga xamee ne jàpp na ko. bokk na ci yi nga xamee ne ay teggin la yu mat a sàmmonteel balaa nit kee nelaw mooy mu tëdd kotek ndey jooram, tëdd wetum ndey jooram. borom xam-xam yi wax nañ ci ay njëriñ yu baree bari yoo xamee ne mi ngi nekk ci tëdd wetuk ndey joor, te loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jàngale. mbokk jullit yi bokk na ci yi nga xamee ne ay teggin la yoo xamee ne nit ki mat naa sàmmante ak moom balaa nelaw mooy mu tudd yàlla subhaanahu wa taala. te loolu dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jataay yi suñu kanam, muy ay ñaan yu baree bari yoo xamee ne nit ki daf koy def di ci tudd yàlla subhaanahu wa taala balaa nelaw. kon loola dañ koy bàyyeeg yeneen jataay yi di ñëw ci kanam insha allahu taala. waaye bokk na ci yi nga xamee ne ay teggin la ci balaa nit kee tëdd mooy lal ba muy tëdd wala fa muy tëdd na fexe ba fëgg ba mu set. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kenn ci yéen bu dikkee ci ab lalam di bëgg a tëdd na ko fëgg ba mu set, ndax xamul lan moo ko fa wuutu woon. loolu nag imma mu jël dara loo xam ne daf ko koy faxas ko ba mu set, wala mu yëlëb dara ba bu fekkente ne luñ mën a yëlëb la mu yëlëb ko ba mu set door a tëdd. waaye bañ a ñëw rek daal di tëdd ci sab lal bañ koo yëlëb bañ koo fëgg ba mu set, ndax loola mën naa am na lu la fa wuutu nga fekk ko fa ak loraange man la caa fekk. kon loola teggin la loo xamee ne lislaam moo ko jàngale, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ko.
mbokk jullit lii lenn la ci ay teggiin yu ñu tudd am na yeneen yu ñu bàyyi xëy na waaye waxtu wi duñu may ñu tudd lépp kon dañuy yem ci yenn yi rek comme yi ñu tudd yi ci des ay ñaan la yoo xamee ne danañ ci ñëw ci suñu dars yi di ñëw jàngale ko incha allahu taala ñu ànd kook suñu mbokk yi ñu jéem koo jàpp ba heure boo nit ki dee waajal di tëdd la nga xamee ne mooy ay léemu la yu muy léemoo looyu yëpp mu jéem koo man ba man koo wax di ci léemu balaa tëdd incha allahu taala kon lii lañ indi woon tey ci seen programme bi di yeete ak seen dars bi di ñaan ak muslaay di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm defal leen ko hada wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh